jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi mbokk yi jëmm ju mystique la ñu fekk si muy Serigne Mame Cheikh Fall nee na ma chiffres yi ku ci sa numéro bokkul doo mas a nekk président Sénégal ndax Sonko numéro am bokk na ci numéro yi Serigne bi di bëgg a wax danañ ci andi ay leeral 49 ans bi ko Sonko di feetee tombenteeg jamono joojee ci la barricade bi ñu barricade woon këram 49 jours am matoon ba tegal. Sëriñ bi ne ma loolu kaay ma leeral la ci am na ci borom xam-xam yu ne mën na nekk toccal mu ne ma kaay ma am lu ma la ci wax tableau baa nga nële dana ko teg andi ay leeral kan mooy nekk président Sénégal 2024 parce que coow li bëri na Khalifa Sall nee na moom na bokk rek moo ko ñor mais est-ce que dana ko jiite Sonko ne gatsa ñu barricade këram mais est-ce que dana ko jiite ndax Macky bàyyi na nguur gi wala bàyyeegu ko mbokk yi foofu la session bi nekk sëriñ bi dana ci dugg andi ci ay leeral jëmm ju doy waar jëmm ju mën a ñaan la ñu fekk si sëriñ Mame Cheikh Fall dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi sëriñ bi ñoo ngi lay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ dégg maa ngi lay ziare tey ñaanal sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom yàggal ko fi di ñaanal sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mboolem xalif général yëpp ak mboolem jàngu bi ak mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp biir réew ak bitim réew di la ziare di ziare sëñ Medoune sëñ dégg jërëjëf. sëñ bi tey dañoo war a waxtaanee loo xamante ni dimension la boo xamante ni yombul ci xam-xam parce que gars yi jànge woon nañ mais dafa am ñoo xamante ni seen jàng dafa am fu mu yem mais yow da nga bëtt frontière jàng xel mu nujum jàng xel mu nisaan jàng yeneen xeeti seet yoo xamante ni ak yeneen xeeti xam-xam yoo xamante ni moo lay xamal chiffre nit ki bu biddiwam dee fenq muy am ak nit ki bu biddiwam dee dellu muy ñàkk ba ci ki war a nekk président chiffre bi mu war a yor tey bëgg naa ñu dugg ci loolu waxtaan ci andi ci ay leeral mais balaa boobu sëñ Mame Cheikh Sénégal yëpp nangu nañ ne da nga baatin. waaw sëñ Medoune maa ngi koy ziare waaye di la ziare sëñ dégg ndax baatin moom day mbiru sunu borom subxanahu wa taala boo xam ne doomu aadama yàlla da koo bind ci axsana taxwiim waaye suma radadnaahu asfala saafiliin doomu aadama li sëriñ Sàmbay radiyallahu taala anhu doon wax ni mën naa góorgóorlu ba tolloog malaayika yi daraja waaye moo mën a suufeel boppam ba bàyyi ma yi ëpp ko daraja fa sunu borom te yàlla dani wali kulli darajatin mimma amiloo daraja yi nit ku nekk maa ngi koy natt ci ay jëfam nattu ma ko ci juddoom nattu ma ko ci rëyaayam nattu ma ko ci ñuulaayam nattu ma ko ci xeesaayam dama koy natt ci ay jëfam kéemtalaayu noo gën a góorgóorloo maanaam ci sa jëf ji kawe te sell yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na sa daraja noonu lay toll moo tax xam-xam bi ñuy ndaw dañ ko yàgg bëgg biñ ci jógee xam ne nag yàlla moom dafa mooñaale doomu aadama ci coona ñu jug sonn ci xam-xam lool maanaam mag bu ñu dégg ni am na xam-xam rek sañ dégg dox nañ fa dem nañ fa bu matee tarbiya nañ la bu matee ataayal ñu ataayal la bu matee ñu bësal la sa tànk ñu bësal la sa tànk daa jege mag ñi moo tax bi ñu mag ñi su joxee nag lépp delluwaat ci sunu borom subhanahu wa taala it moom it mi nga xam ne nag zalika fadlullahi yuxtihi man yasha wala uzul fadlil xazim wala uzul fadlil xazim yàlla mooy borom ngëneel di ko jox ku ko soob waaye it bi mu ñu mayee maanaam xam-xamu chiffre muy xilmul misaan di xam-xamu peese bi nga xam ne nag moo lëmbee àdduna bi sañ dégg jaaxal ñëpp loo xam ne bu nit ñi di wax naan dana am wala du am da ngay gis bu misaan bi ñëwee rek moom day daal di ubbi bopp nit ñi te lépp lu mu samp néew ma du daanu waaye du gaaw a dañ loolu nag mooy xilmul misaan te mooy baatin te baatin ak buti tayam bu génnee jàmm xewul te baatin ak bëti neen bokkul alaaji dégg. gis naa nga teg tableau bind ci turu tableau bi Ousmane Sonko kon bala maa ñëw ci président Macky ndax dana bàyyi nguur gi wala ndax opposition bi kan moo gën a féete position pour jiite réew mi dañuy ñëw ci Ousmane Sonko parce que dafa am wax joo ma wax nga ne ma am na chiffre boo xamante ni ku ci chiffre am bokkul du mës a nekk président Sénégal kon ñu jug dem ci tableau bi waxtaanee xam-xam tableau baa ngi nii nga bind ci tableau bi turu Ousmane Sonko parti pouvoir ñi ngi lay seetaan waaye opposition bi tamit ñi ngi lay seetaan ban xam-xam nga nar a leeral ci ki war a jiite Sénégal 2024. waaw jërëjëf alaaji dégg ki war a jiite Sénégal 2024 dafay nekk koo xam ne li tax ma ni nguuru président Macky Sall 2029 lay jeex loolu nag jaaxal nañu bëree bëri mu nekk loo xam ne boo ko waxee
ñi ne ci pouvoir bi dañuy jaaxle donte lu leen neex lay doon waaye ñi nekk ci opposition bi it dañuy jaaxle ndax day nekk donte lu leen naqari la waaye dañ leen a misaanaloon wax leen na leen maanaam nit ku nekk njiit bu nekk fa muy bàyyee day yem kepp ci atam du ëpp du yées fa muy bàyyee rek nga xam ne nguuram jeex na ci wàllu baatin nag laay wax ndax boo seetee Senghor bi mu fi nekkee moom 1981 la jeexal te ku ne xam na ni tombé woon nag at bu méttee métti lool muy 1968 ñu bëri yaakaaroon nañ ni président Senghor ca lay ñàkk pouvoir am ndax booba ni population bi doon riiree jëm ci moom rek nit ñi naan dinañ ko dénoncé ca palais ba mu tàngoon lool waaye booba nguuram jeexul la mu yëngu ci dal la mujj mbindeef yëpp dal ndax yàlla moom faxaalu li ma yurid mooy def lu ko soob moom sunu borom subhanahu wa taala waaye boo xoolee bi mu demee ba 1981 booba biddéewu nguur gi jeex na moo tax ci la daal di jël président Abdou Diouf jox ko léegi 1981 alaaji dégg boo ciy moyen 9 ndi ci moyen 9 1 rek moo ciy des te Senghor moo doon premier président léegi mu jeexalee ci chiffre 1 bi deuxième président bi ci chiffre 1 boobu la war a jëlee déroulé waaye nag bi mu jëlee ci chiffre 2 ci chiffre 1 boobu déroulé moom deuxième président bi ku ne xam na ni élection 88 jaar na fi ak na mu mettee woon ñu naan Ablaye Wade gagné wala moom moo gagné waaye 1993 it jaar na fi muy élection yu metti ñu doon wax naan Ablaye Wade gagné wala Abdou Diouf a gagné mu nekkoon lu metti woon ci Abdou Diouf waaye teewul nguuram jeexul ñu jaar fu nekk nag moom président Ablaye Wade ak président Abdou Diouf waaye bi mu demee ba 2000 foofee la nguur gi jeex noo def beneen changement day am ndax beneen président dafa war a ñëw ndax nguur ga jeex na waaw nguur bu xasee ba jeex dafay jeex rek waaye 2000 boo koy moyen par 9 alaaji dégg di ci moyen par 9 2 rek moo ciy des 2 léegi nag deuxième président bi jeexalee maanaam ci chiffre 2 boobu kon troisième président bi ci chiffre 2 bi la war a jëlee déroulé moom it muy président Ablaye Wade waaye moom it fi mu jaar ba 2007 ñu bëggoon ko fee jëlee ci wàllu baatin fa mu jaar ak Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu bi muy wax naan président Ablaye Wade kat maa ne ko mu bàyyi ba màggal gi weesu mu doog a eggale sànce yi te diggante boobu noonu waa élection dafa am kon nga gis borom njàppandal Serigne Cheikh Béthio Thioune fi mu jaar ak président Ablaye Wade waaye ku ne xam na ni bi mu demee ba 2010 borom Basira yëpp xam nañ ni président Ablaye Wade moom ñàkk na pouvoir bi 2010 tombeek Serigne Alaaji Baara nelaw waaye 2010 boobu noonu boo ciy moyen par 9 3 rek moo ciy des maanaam chiffre 3 bi moom moo ciy des waaw chiffre 3 bi rek moo ciy des léegi nag nga gis chiffre 3 boobu waaye bi mu jeexee nguuram jeexee 2010 ku ne xam ne ni élection yaa ngi am 2012 waaye ñaari at yi mu def yëpp lu mu laal du baax day daanu ndax dafay toog nguuram dafa jeex ci baatin te élection yi war a am 2012 waaye gis nga maanaam chiffre 3 boobu noonu fa la 4e président bi jëlee war a dérouler ba chiffre 4 ba la war a bàyyee te 2024 boo koy moyen 9 du des 4 waaye nag 2029 nag boo koy moyen par 9 4 rek moo ciy des foofee la 5e président bi war a jëlee ci chiffre 4 boobu nag déroulé jëm ak moom ba feneen fi nga xam ne nag àggaguñ fa bu ñu fa àggee danaa wax maanaam ban at lay doon incha allahu rabbi kon nga xam ni xilmul misaan daf lay defal comme calendrier boo xam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala li tax mu yéeme te bëgg te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni xam-xam walaw bi siinin maanaam sàkku xam-xam jar na sol dàll weñ di dem ba siin ngir sàkku ko kon xam-xamu diina taxul ndax moom mooy madinatul xilmi Seydina Ali mooy baabul xulóom mooy baabul xulóom mooy buntu xam-xam kee di dëkkub xam-xam kon bu waxee nag ni jar na dem ba siin kon dafa am façon xam-xam yu sinuwaa yi am ñeneen ak ñeneen am ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala di ko maye xam lépp daal moo gën umpale ko waaye balaa ngaa ñëw ci Ousmane Sonko bi ak 49 bi ma gis nga bind ko def ci plus defaat 49 sëñ bi ndax sëriñ war na ñaanta mënta seet dama gis sëriñ soo xamante nii mënuñu seet loolu tamit war ngeen ci àddu yéen borom xam-xam yi waaw alaaji dégg laaj nga lu am solo loo xamee ni
du ma ne sax moo yàqal sëriñ si mais yàqal na seen bopp ndax fa ndox doon taa ba léegi boo fa demee fekk fa tepp gis nga làmbatu baaxul ndax mbir moo gis boo mënul seet rek bàyyil boo mënee seet ta sawaroo moom théorie ba noppi da nga war a pratiquer ñaar nga war a mën a boole waaye ñenn ñi nag yàqamti nañ yàqamti boo xam ne alaaji dégg dañuy jëp tëb rek dal ci seet rek bu wér moo ma ñor léegi nag boo mënee seet te mënoo ñaan waaw mi ngi mel ni docteur bu yor appareil boo xam ne day mën a xam tawatu nit ki waaye nag amul garab comprimé yu baax yoo xam ne mën na faj malade bi moo tax da ngay njëkk a mën a seet ba noppi bañ a làmbatu ba noppi misaanal nit ki ba gis si moom lu wér dooga nag maanaam mën a ñaan pour aajo ba nga gis si moom bu dee tawat la bu dee noob la bu dee bëgg jëkkër la lu mu mënti doon rek nag alxuraanul karim moom li sëriñ bi wax ne xuwa shifa min kulli daa amul lu mu mënta saafara dem na sax ba ni waman abaaxutu rida za xasratin wa nadami ku fi bàyyi alxuraanul karim dem seeti leneen za xasratin di nga nekk boromu perte wa nadami nekk boromu rëccu moo tax nag xam-xamu seet ngay njëkk a yor seet bu wér nag comme ni ma koy seetee nga xam ne boo ma joxee information yi ma lay jox waa diaspora bi xam nañ ko waa fii mboolem adduna bi yëpp xam nañ wàllu seet boobu nga xam ne dama koy daleeg yow ba ngay raam ba nga juddagul sax mën naa jàpp sa waajur bu jigéen di ko misaanal mu toog nga di ko laaj par at mu naan la dëgg la ma bàyyi ko sa waajur bu jigéen ñëw ci yow ba nga ganee jamono maanaam di ñëw ak yow ba donte sax da ngaa nekk magum jëmm bu am fanweeri at danaa la wax at mu nekk bi nga amee jafe-jafe ak at mi gën a neex ci lépp ci seet ba mën naa topp misaan bi ba safaan bi sax wallahi azim bi sarafil quran maanaam bis bi nga war a génne àdduna sax maanaam misaan bi da koy indi waaye nag loolu moom wéy wuy këpp gàll la kenn du ko wéy ci tefes moo tax da ngay yem ak moom foofu rek moo tax ku ñu ko seetal say rongañ dal sa dënn nga ni bi ma juddoo ba bejjaaw lu mel nii mësuma koo dégg ci seet kon seet dafay wér xam-xam dafay mokk alaaji dégg bala ñoo ñëw ci Ousmane Sonko bi di leen fàttali ne numéro yooyu affiché mooy numéro sëriñ bi képp ku ko ci woo rek dina ko jot sëñ bi tableau bi Ousmane Sonko nga ci def waaw président Ousmane Sonko laa doon misaanal ndax boo xoolee lu doy waar loo xam ne yàgg naa koo alerté xam naa bi ma koy wax jaaxaloon nañu bëri muy 49 bu ma nee bu ñu ko naree barricade 49 jours loolu dana bëri te booba noonu dafa door a bees nit ñi yaakaar nañ ni barricade bi balaa mat loolu dinañ ko lever ci seenub doole waaw moo tax lu ne fi nit daal nee nag njëkkam waaw moo tax da ngay njëkk a xam misaan bu misaan bi génnee la mu génne nag bul ci ragal bul ci bëgg lu neex pouvoir bul ragal lu naqari opposition parce que VAR dafa am te histoire da leen di atte moo tax ñu ne bu ñu ko naree barricade 49 jours dana doy waar lool parce que booba noonu dafa am sifaatu ak xalaaxa bi dox diggante Seydina Ousmane ibnu Xafaan di déroulé di dem moo tax ma la doon wax alaaji dégg liy raam fu muy jëm ci ñag ba muy déroulé nag ci ngay daal di ku xam histoire nag te yàgg gëstu sa gëstu xóot rek da ngay xam lees waxul ci laa ne nag maanaam ragal naa mu sell mi ñu koy wax ak nóora yi ni ak wax yooyu noonu yàlla nag moom day mbër moo xam ne xamul waxantu booy waxantu muy defantu bëggul comparé léegi comparaison boobu nag yàlla ne acca ñu xool ba xam moo tax man leen 49 jours léegi li ci gën a yéeme sax pour gën a firndeel 49 jours boobu may jël ñaari léeg-léeg nga gis ku naan ma da ngay tëkkale ñaar yu bokkul du noonu waaye lan moo tax Seydina Ousmane Sonko la 15 mu feete 49 ans ndax 1974 la feete tey sa 49 ans xëy suba di la 15 xëy suba la 16 mu matal 49 jours yu ñu barricade këram ndax moom sorteem bu mujj moom président Ousmane Sonko wax na ko nee na la 28 lañ barricade woon këram waaw ba ne lii may dund bu dul prison lan la te waxoon naa la xalaaxa bi am digganteem ak sijini muy prison waaw xam nga lii nee na moom prison la waaye beneen prison bu mag bi nga xam ne nag moom xalaaxa boobu noonu dafa am digganteem ak moom mooy bi nga xam ne nag moo tax mu nekk ci guddi gu bët setagul waaye léegi nag 49 yooyu noonu nga gis mu matal 49 jours yu ñu barricade këram ba noppi tamit feete 49 ans te benn bis doxul seen diggante ñaar yooyu matal 49 ans matal 49 jours yu ñu barricade këram te Seydina Ousmane ibnu Xafaan dañoo barricade woon këram 49 jours dañuy interroger Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mi xam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahaabam mu ne wa min karamatihi an xaasa rooxu tamun yow man ala daari zuluman wax wa sabaaru ñu ne Cheikhul Khadim yow mi xam Nabil Moustapha te xam Seydina Ousmane ibnu Xafaan lan nga ñu mën a wax ci moom mu ne bokk na ci ay karamaan wa min karamatihi an xaasa rooxu tamun barricade woon nañ këram tamun
mooy 49 ndax taatank 9 la keef bi di 40 kii bi mim bi di 40 léegi boo ko boolee du 49 tam mun la wax taatank bi 9 la mim bi 40 la muy 49 mun a yow man kon 49 jours waaye zulman nag ci tooñ dañoo tooñoon Seydina Ousmane ibnu Xafaan waaye zulman waxu wata moom Seydina Ousmane ibnu Xafaan sabbaaru mu nekk muñ kat waaye da koo muñ nag waaye dañ koo tooñoon barricade woon këram waaye nag barricade boobu li ko waraloon ñooñu bi ñu defee seen gisaane dañ leen ne pour ngeen mënal kii dara Seydina Ousmane ibnu Xafaan foofu ngeen barricade këram loolu mooy wàññi dooleem loolu mooy nëbb biddéewam moo tax nag lii ma gis nag moo tax ma ni lay raam nag ci ñag ba la jëm. xam nga kon waa Pastef nee nañ tekk jàpp ne tëj amul te pourtant tëj bi ndekete baaxul ci Sonko muy barricade bi ñu barricade këram lii est-ce que du tax ay noonam jekku ko. waruloon mat 49 jours ndax tey bu doon adversaire la ci ñaari mbëru làmb dama naan adversaire ba muy dajal kooku ku mystique la ndax bu ñu doon wax dañ naan da koo tojal ba noppi doo ko mën a jëflanteeg moom. kon Sonko ni ñu ko def këram ni baaxul ci moom. baaxuloon ci moom ndax mat bi lim bi warutoon a mat 49 jours ndax boo xoolee rek nee naa la yàgg nañoo wax ni chiffre 8 moom da koo toppee mboora maam cat la ci moom depuis ci Adji Sarr waaw cat lay doon ca moom ndax bis yi mu génn yëpp ñu toj këram ñu toj otoom ci yoon beeg fitnaal ko boo xoolee chiffre 8 rek lay taxawee boo seetee nag gis nga 49 plus 49 mu jox la 98 98 nag boo koy moyen 9 rek 8 moo ciy des te 8 muy laqalam di ko toppee mboora rek kon da ngay gis 8 bi taxawaay bi muy taxawaay cat lay doon ci moom kon barricade bi kii bi mat bi mu mat doy na waar faxaaru nag li ma yurit yàlla moom li tax nag wallaahu ahlam moom moo xam nag li mu ci jublu waaye daal tombe daal waral na ay gaaf te loolu jar na taxaw def taxaw seetlu maanaam ci 49 ans tey la 5 la 15 le 16 nga matal 49 jours loolu nag mbir la alaaji dégg waaw mbir la est-ce que duñu toog waxtaanee nopp parce que am na loo xamante ni dañ koy à suivre ci beneen émission parce que am na loo ma dee sànq mais nopp ñi koy def te mënuñ ko dafa bëri ma gis na da ngay jàpp nit koo xamante ni dafa dëgëroon bopp téye ko ba mu jox kam dëgëroon bopp xelam ak xolam sëñ bi yàlla daf laa may ci wàllum nopp léegi ma bàyyi la nga toog ñu leeral la li ma la wax ci nopp xam naa ne yaa ngi koy def te yaa ngi ciy am ay preuve nopp nag lu jafe la ci ku ko mënul. waaw alaaji dégg li tax gaa yi mënuñu nopp mooy kamaatara yi rek ak li man araada ak wa man araada yi rek nga tomb photocopie ko jël ko ku bëgg nangama nangal te du nit ku nekk la ñuy teg ci xaatim moo tax déedéet du ku nekk la ñuy teg ci xaatim na am na ñoo xam ne seen biddéew kenn du leen dugal ci xaatim waaye boo seetee maanaam li tax misaan bi boroomu xilmul misaan foo koy gis muy mën di nopp ndax ni muy jëlee di boole mën a xam diw mi ndax dana dugg kaso wala du dugg kaso diw mi ndax dina matal ci barikaat bi nangami fan diw mi lan mooy tabixaam ak kan ban yonant la nduróol ay mbir nga xam ne jaar-jaaru yonant boobu rek moo di yonant nit ku nekk tamit xilmul misaan moo koy misaanal ba mu xam ban sarax la war a sarax ban sarax moo dëppoo ci mbiram misaan bi day tëye nit it ba wax ni doomu aadama bi ban mala mooy malaam boo xam ne boo xoolee melokaanu mala boobee na muy defee yëpp day jàpp doomu aadama boobu mag ñi daanañ jaar foofu nga mën a xam lan mooy mbiru ku góor ki ak lan mooy mbiru ku jigéen ki misaan leen xam seen bis xam seen chiffre doog leen a mën a boole nga xam ne boo leen ci boolee kenn mënu leen a tàqale ak lu mu am rab ak lu mu am lu koy yàqal waaye boo jékkee-jékkee rek jël la jàpp penda jàppul yaasin la jàpp moodu jàppul ibra maanaam ku ci nekk am nga tur yàlla buy def ko ci yow ak buy jal bu ci yow boo ko xamee rek pour boole ñaar ñooñu rek da ngay mën a xam ban sarax ngay def pour mën leen a boole nan nga mën a def ci boole leen ci seen chiffre ba ñu mel ni mbur ak soow wala ndox ak suukar boole naan rek wala tànk tuur waaye mënoo leen tàqale waaw loolu moom ci wàllu nopp alaaji dégg dañ ciy def lu doy waa daal loo xam ne daal macha allah. sëñ maam Cheikh Fall nit ki ñàkk bëgg alal yomb ko nit ki nga xamante ni day faral di toog du yor dara alxuraan ñu ne mën na lu ne waaye nit bu xamee mën naa fexe ba dimbali ku amul woon sëñ bi dégg naa yàlla am na lu mu la may ci fexe ba nit ki tedd ci wàllum alal teraanga ñu bëree bëri nag ñii ci càngaay lañ ciy joxe ñii suuru mais am na loo ci joxe loo xamante ni dégg naa ku ko laal yëg mbir secret wërsëg. waaw alaaji dégg misaan bi lay misaan mën a xool nit ki léeg-léeg ma misaan ko mu jàpp
312 bi jàpp baasitu te inna allaha yabsutu rizqa liman yasha'u inna allaha wasi'un alimun da ngay daal di gis ni sunu borom subhanahu wa taala mooy yaatal wërsëgu ku ko soob te ismul baasitu boo demee ci samsul maxaariful kubra téere asraar bu mag boobu borom samsul maxaariful kubra dafay wax ni nit ki bu ci bindee benn yoon sax takk ko ci buntu néegam dootul ñàkk dépense te am na ñoo xam ne tey ismul baasitu bu doon mbubb la bu ñu ko solee day yem ci ñoom kepp parce que tur bi dafay correspondre ak maanaam seen si mbiram léegi nag kon ismul baasitu boobu lañ koy liggéeyal xaribu tamit 312 la ñu bindal ko tamit yaa xaribu noonu lay amee tamit ñoo xam ne 90 di mulku dafay bokk tamit ci seen chiffre mystique léegi chiffre mystique am boobu ngay xam ne nag kii maanaam dana nekk buurub jullit wala mu nekk buurub day nekk buurub adduna di liggéey ci gouvernement bu liggéeyul ci gouvernement it day nekk buurub jullit boo xam ne du ñëwee benn buurub adduna na 90 bi mu jàpp mulku waaw léegi nag foofa nag laay mën a jaar ci kaw nit ku nekk am nga sa turu yàlla bopp boo xam ne daf ko waaye boo seetee borom chiffre 9 mooy jàpp baasitu boobu borom chiffre 9 boobu tamit dana jàpp tamit muntaxim ba nga xam ne tamit bu fekkoon boromu chiffre 9 da nga maa jox ne ma damaa bëgg liggéey diw mii def ko loo xam ne safaan la man la jox ma turam su ma ko misaanele mën naa laa caa dimbali na la bul ko laal lu tax loolu day jàpp muntaxim waaw da ngay xam ni kooku foo ko dugalee ci xaatim wala nga di ko jéem a wédd boo maytuwul rek loo ko def sa kaw la jëm bu ko defee nag sëriñ dafa war a honnête bu ko defee nga ne ko kii bul ko laal parce que boo ko laaleel laal nga laalaake waaw loolu day am ci ay nit kon nit ku nekk da nga ko war a misaanal xam turu daf foom ak jalboom bu fekkee ni wërsëg la bëgg boo ko defalee maanaam ni weñ ni acier di def weñ di ko xëcc noonu la turam bi koy jalbul maanaam di defal léegi nag lépp loo xam ne nag liggéey buñ ko liggéeyaloon la wala njabar buñ ko njabaroon wala tëj buñ ko tëjoon ba du am dara léegi nag turu daf foom boobu nag moo ko koy dindil dàqal ko bu ko defee nga bindal ko temps de muntaxim léegi nag jox ko mu sangoo bu ko defee nag mboolem lu nekkoon ci yaram bi nag bu dañee day delluwaat ca ko defoon waaw. dafa am ku ma doon waxtaanal mu ne ma ñoom ñi nekk bitim réew ñu bëri dañuy wax naan ñoom est-ce que seen wërsëg mi ngi foofu ci côté papier ma ne ko kay bu ngeen ci ñaan loowee seen wërsëg dana fa nekk ñaan ci papier bëggoon naa nga ñëw ci. waaw xam nga ñaan ci papier dama koo dagg sax sànq bi may wax ci ismul baasitu ji nga 312 moo jàpp nasaara léegi da ngay gis koo xam ne da nga ko misaanal mu taxawaayu 9 da ngay xam ne kooku moom ala kulli xaal wërsëg gu bëri dana ko am ci tukki boobee xilmul misaan bi la koy andil na kooku wërsëgu tànk lay yor boo xam ne faw mu génn dem bitim réew te bu demee ca bitim réew da ngay gis koo xam ne dafay def maanaam 10 ans du am kayit waaw nga gis koo xam ne bu ñëwee weer sax du ko fa def dajeeg tubaab bu ko bëgg lool may ko fa lu ne mu am kayit di dem ak a ñëw parce que loolu yëpp misaan moo la koy andil waaye nag ci biir misaan da ngay daal di xam maanaam tur bi nga xam ne moo lay dimbali nit ki ba li muy yóotu mu mën ko jot bu dee kayit la mu mën a jot kayit bu dee wërsëg la fay yóotu mu mën caa jot bu dee dafa am ku mu bëgg a noob muy nasaraan parce que li jàpp nit ku weex jàppul nit ku ñuul li jàpp nit ku ñuul jàppul nit ku weex ay sew-sew la ndax yëxóot dafa am nasaraan am boo gisee mag ñi li tax ñu daa jël lu la mësaan a dal ñu la koy moccal di jël wëñ bu weex ak bu xonk ak bu ñuul ndax ñetti façon nit yooyu ñoo am nit ku weex ak nit ku ñuul ak nit ku xonk ñetti façon jinne yooyu tamit ñoo am jinne ju weex ju ñuul ju xonk moo tax kuy joom mi danaan lu weex laa gis moo ma feeñu ñu ne jinne la wala mu gis lu ñuul kukk moo ma feeñu nga gis koo xam ne danaan tàq laa gis te dafa xonk wala mu gis koo xam ne dafa sol lu xonk moo tax ñetti façon wëñ yooyu noonu mag ñi buñ ci masaan a def lañ cay def taqal la ko bu fekkee catu borom làmmin bu weex la nit ku weex la làmminu nit ku weex mu dañ bu dee làmminu nit ku xonk cat ba dañ bu dee làmminu nit ku ñuul la mu dañ moo tax fu ñu ko masaan a fasee rek loolu dafay dañ parce que ñetti façon nit yooyu du ca génn waaw. sëñ bi bala maa ñëw ci Macky am na loo xamante ni war naa cee dugaat ak yow rab ak jinne mi ngi yàq rab ak jinne mi ngi sànq dunduk doomu aadama yi am na ñu ne nag kenn mënu koo faj am na ñu ne dañ koy calmer am na ñu ne kay mën nañ koo dindi ban solution la nit ki mën a am ci digganteem ak rab. alquranu karim rek wa iza xalaqta alqurana jaxal naa baynaka wa bayna allazina laa yuminuuna billaaxirati xijaaban mastora yàlla nee na fu ngeen jëfandikoo alquran bu ngeen ko jàngee dinaa dox seen digganteeg sayaatinul jinni wala sayaatinul unaas
muy seytaane bi nga xam ne nit la wala seytaane jinne bi nga xam ne moom la ñuy tuddee rab rek boo xam ne yàq rek mooy seen mécc léegi nag alquraanu karim boobu nag am na ci ay saaram am ci ay aayam yoo xam ne tamit moom it boo ko jëlee jox ko nit ki mu jëfandikoo ko xijaaban mastoora la yàlla wax dafay mel ni miir lay doxale seen digganteeg maanaam loolee nga xam ne dafa lay yàqal ba du mën a bënn tata ba barrage ba fekk kooku mën koo yàqal xam nga ku lay yàqal ba mu yàgg ñu def benn barrage seen diggante kooku dootu la gisati sax ba di la yàqal noonu la mag ñi doon doxee diggante maanaam baynal insi wal jinni mooy nit ak rab ci rab boo xam ne sayaatinul jinni la boo xam ne mooy rab yi rek nga xam ne ñoom yàq rek mooy seen mbir mooy waral violence yi ngay gis léegi ñaar ñuy xeex rek mënoo xëy yor sa oto laa ji dégg di doxantu ci dëkk bi daw lu toll ak 1 heure de temps te doo gis maanaam kenn xeex ak morom ba génn deretam léegi booy yi ku xeex ak sa morom rek xale yu ndaw yi bocc ci jaasi day mel ne dañ koy xabtal li fekk génnewul deretu morom ba rek du am jàmm mu leer na ni jinne yi ko solu ak rab yi nga xam ne espace yi ñu doon dëkk dañ daa dëkk ndax mag ñi lébu yi bu njëkk alaaji dégg dañ daa bàyyi benn espace ne fii place u rab la wala place u jinne suñu mbokk lébu yi wala tamit àll ba it day am benn forêt boo xam ne dañ naan fii place u jinne la mais léegi xataa yi jamono dafa tax ñu dëkkee fépp léegi nag jinne yooyu dëkkoon foofu nag ñooy jugaat nag di wëndeelu ñëw di dëkk ci nit ñi ci jigéen ñi nga gis jigéen joo xam ne macha allah dafa nekkoon borom kersa kenn xamewu koon ci wax mu jékki-jékki xeex ak borom këram ñu ne da koo soode wala dafa def nangam ay kii ak yooyu noonu li ko waral nag mooy waaye nag nañ delluwaat ci alxuraan rek gis nga rab dëggantaan alxuraanu karim da caa mën dara nag borom alxuraan bu am ijaaba nag xam noo cay jaar kooku jigéen bu am rab ba tere koo am jëkkër wala tere koo am doom lu mu ëmb jinne ja yàq ko ndax jinne bu ñëwee ndax doomu aadama mooy gis nit bëgg ko wax ak moom dama laa bëgg mu nangul ko ñu ànd bu ko nangulul mu dellu waaye jinne nag déedéet moom invisible la bu la xasee bëgg rek moom du la laaj ba xam ndax yow bëgg nga wala bëggoo day ñëw rek dugg la léegi nag bu duggee nit ki nag nekk jëkkëru ndaw si léegi góor ñëw bëgg ko mën na dem ba war a tax jinne ji njabar ko rab boobu njabar ko ba ñu jékki-jékki fantasiro moo tax nga gis jigéen joo xam ne day yàgg lool dem ba nekk mag te amul borom kër kooku noonu jaxal naa bay na ko bay na lazina laa yu'minuuna bil aaxirati xijaaban mastuura da koy soxla léegi nag boo dëgëree bopp nag ba am borom kër moo fexe ba borom kër bi du mën ci yow dara ndax fiiraangeem ndax da lay njabar ndax njabarkat bu demee ba mën a njabar jinne la lëngool pour mën a njabar nit ki ndax saa boo tracé sa xaatim ne bismillaahi rahmaani rahim rek jinne yi xaatim bi concerné dañuy teew boo dugalee maanaam adat yooyu muy chiffre yi ngay gis nii mooy chiffre yi ñuy dugal ci xaatim rek léegi nag ubbi bayti xaal ba dugal ca turu nit ka def ca lañ cay def rek jinne ja day jug doxi mission boobu ñëw dugg nit ka di ko yàqal léegi kon nga gis ni jinne boromu tuur tamit la muy samp di ca sotti ay nangamit ay jinne fay nekk ñu naan rab bi waaye boromu jalang it jinne koy may doole rek kon jinne jooju noonu mooy ñëw dugg nit ki léegi nag mooy njabar ku góor ki ba du am kàttanu sëy waaye nag bu góor ki góorgóorloo ba mënu ko teree mu am kàttanu sëy it mu fexe ba du ñu am doom waaye bu ko góor ki góorgóorloo ba am ak moom doom it mu rey ko wala mu rey ko jigéen ki ndax dafay mer danaan lu tax muy am ak sama soxna doom mu jalousie foofu noonu fiir ba rey ko moo tax léegi boo xoolee ci TikTok yi bëri na nga gis alaaji dégg sëy yu bees yoo xam ne ni bi ñu demee ak wasini bees yi nga xam ne dañuy génn àdduna bëri na lool waaw parce que li ko waral loolu nag mooy maanaam sëy dañ koy xoolaat ba xam waaye nag nañuy jëfandikoo alxuraan rek moo tax sëriñ bi ne wa man abaaxutu rida za xasratin wa nadam ku ko fi bàyyi daal seeti leneen di nga perte ànd ak réccu alaaji dégg sànq ci tableau bi am na fu ñu jeexalee woon mais am na lu ñu dese woon parce que ñoo nga ba jeexal ci côté Ousmane Sonko mais am na leneen loo doon bëgg a waxaat ci diggante état bi ak Macky Sall. waaw état bi ak maanaam opposition yi di président Macky Sall. président Macky Sall la ma waxoon rek ne nguuram jeexagut. 2029 lay jeex waxoon naa ko. na bi ma jëlee lépp président Macky Sall nee naa leen. te loolu moom du ma ci deltu ginnaaw. saa bu ma ko gisee mu génn si suba si. ne bokkatuma danaa génn ci ngoon gi ne leen bi kiiwam jeexul 2029 lay jeex. te moom nee na bokkatul. nee na bokkatul. waaw loolu la bokkatul waaye bokkatul bi de ba léegi moom. gisagoo maanaam plan B xam nga gisagoo ko. te gis nga maanaam ña nga xam ne ñoo ko bëgg a yilif sax. gis nga ku nguuram jeexagul.
ki ko bëgg a donn Waaw. day am problème alaaji dégg day am problème ci opposition bi waaw ci même pouvoir bi ñi nga xam ne mooy plan B am gis nga xeex ba amoon ca parti ba waaw loolu yëpp li ko waral nag mooy ki nga xamee ni maanaam amagul biddéewu buur bi Waaw. di 5e président bi moo nekkagul ci kenn amagul place mais am na ñu koy jiñ Amadou Ba. ndax li tax ñu koy giiñ Amadou Ba am na ñu koy giiñ Amadou Ba am na ñu koy giiñ nit ku xees parce que sew boobu nekk ci affaire yi nag am na ñu koy wax sax Karim Wade ak ñeneen keneen koo xam ne ñëwagut xam nga li koy waral mooy dafa am benn jinne joo xam ne maanaam dafa xam biddéewu buur bi maanaam téye 5e président bi di wër ak moom léeg-léeg day ñëw benn kër nit wala mu xool ni yow kilifa nga wala nga am benn xalaaxa wala benn pouvoir day ñëw wax la ne la man Moussa Ba laa tudd Moussa Ba waaw day joxe turu Moussa Ba ne man Moussa Ba laa tudd kaay ñu booloo ndax man maay 5e président waaw waaye nag kooku nag jinne la moo yor ay sifaatoom noonu di wër di kii moo tax nag ñenn sëriñ si bu ñu tëddee guddi di gis loolu naan 5e président bi waaw nit ku xees la ñii nag ba bi moo tax ñu naan Amadou Ba waaye moom mooy doxee noonu rek waaye xaqiqa bi li tax xilmul misaan ba doo juum waaw seytaane du la saay-saaye jinne du la fooye moo tax daal xilmul misaan moo wóor alaaji dégg parce que lu ko mooy da ngay tëdd rek gis ay midi mooy 21 yeewu gis naa ko xees ku nekk kii fekk na jinne jooju moo la feeñu am na ñoo xam ne nag jëxërën te Dakar bii nii lii may wax ñu bëri dégg nañ maanaam mës nañu dajeek jëmm jooju noonu ba démb rek am naa fi benn gan bu ma seet si woon di waxtaan ci jëmm jooju noonu ne man mës naa dajeek moom mu wax ma ne ma man maay nekk 5e président waaw loolu nag moo tax 5e président boobu amagul place président Macky Sall mooy 2029 lay jeexal maanaam ci baatin ndax boo xoolee lépp président Macky Sall 1993 la boo ci doolee 18 2011 la waxoon naa ko ci émission yi boo ci 2011 boo ci doolee 18 2029 loolu nag mooy faxaalu li maa yurit te ba ma ko waxee ba léegi nag gisaguñu lu ko dindeegum de ndax kenn ci ñuy jongante ku ci sa bokk leer te élection bu mel nii yaakaar naa ne mosu fee am heure bi daana fekk maanaam ku nekk xam kii mooy kii waaye nag waxal yàlla xam ni kenn ku ci candidat yi moom leer amul leeragut te ñaata mois moo ci des ndax élection dana am ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. waa kañ jërëjëf Alaaji Dégg ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare di ziare sëñ Medoune di ziare sëriñ Moustapha Amar ak mboolem ñi ñuy seetaan di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi waaye la ma doon wax rek na nit ñi maytu nañu maytu de ndax génn nañ ci atum 1444 dugg ci atum 1445 muy xam tashin waaw ndax boobu xuruful zulmaani bi mujj ndax 1445 boo ciy moyen 9 5 rek moo ciy des 5 moo ciy des te 5 boobu noonu day xurufu zulmaani taxaw xawaa iyu mooy ngelaw moo tax at mi ngelaw dana bëri lool te fu ngelaw bëri feebar yi bëri jëye yi bëri waaye nag sadaxam lépp luy meññee ci kaw rek gën a kawe ñu jëm ci ay tàndarma lu jëm ci ay banaana moo di sadaxam te ñu maytu nag bu baax ndax at ma nee woon naa képp kuy liggéey zulmaan yi doxut ndax nuuraan yi mooy dox ndax wa zakara isma rabbika fa salla laa waxoon ne at ma moom la jàpp te loolu dara dindiwu ko woon ndax gis nañ ne ñu bëri ñu daal génn tëkku te ku ñu mës a tëkku nga am problème ñuy génn tëkku kenn dara waaw te gis nga waaye at mii nag dañoo rattrapé waat système bi ak mboolem ñuy liggéey zulmaan yi dañoo jotaat seen bopp dañoo mel ni ñu tëjoon rek tijji leen waaw moo tax nag jéyee ya nga daa dégg mbirub zulmaan yi ci ay xeetu njabar ak musiba yi nga daa gis kon nañu gën a téyewaat xale yi te gën a maytuwaat bu baax a baax kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di wax naa wa axiru daxwaana ani alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf Alaaji Dégg sëriñ Maam Cheikh Fall tey dégg ngeen leeral yu am solo yi mu leeral ci tableau bi mu nekk loo xamante ni soxal na askanu Sénégal am réew buy dox faaw réew ma booloo fexe nu réew ma jëmee kanam li wa tax jamono jii Sénégal mag ak ndaw ñëpp soobu ci politique ndax politique bi mooy tax réew mi organisé wu ba kenn ku nekk xam fa ngay teg sa tànk moom nag saa su nekk day génn di ñu defal ay émission di ñu ci jox ay jàngat ak ay leeral di ñu junj ba bu ñu jógee xam fa ñuy teg suñu tànk ndax xilmul misaan bi muy seetee di ci gisee mbir la moo xamante ni balance la te mbokk yi balance du ëpp du yées fa mbir ma toll rek noonu la koy wane borom xam-xam la jàmbaar la te ku yàlla may la ab Baye Fall la Serigne Mame Cheikh Fall ay ci numéro yaa ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasul